أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ينبغي دبلو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu am bégte di leen dalal ci seen émission xamal sa yonent muy émission bu leen di dégtal dundu ak jaar-jaaru sayiduna Muhammad rahmatan lil alamin bi ci fas yéene ànd comme niñ ko baaxoo def muy imam Muhammad Muntaqa Sakho ci Staten Island New York muy président ICFA Foundation ki leen di jottali kàddu gi muy seen soppe seen xarit Pape Baro Diakhaté ca Washington DC imam gannaaw bu ñu la nuyoo comme niñ ko baaxoo def dafa mel ni ñi ngi ci rabi al awal muy weeru gàmmu jullit bi ban yëg-yëg la ci war a am ak ban taxawaay la ci war a am ak lan fa tabaarakallah wala kan mooy yonant yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci gàttal. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم Seydi Pape Baro gannaaw bu ñu la nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci jotaay bile fi mashaariqi l-ardi wa magharibiha ñu ngi ndokkeel suñu bopp di ndokkeel képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم ci njëlbeenu weer wi nga tudd te tur wi wuyu borom tuddee nañ ko Rabi' te yonentu sallallahu alayhi wa sallam mooy ar-Rabi' as-Sarmadi waaye ba mu di Rabi' di ar-Rabi' al-awwal mu junji awwaliyatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon nag judd gi ci yonentu juddu du azar te azar amul bu agsee nag jullit bi yëpp ni ki nga xam ne budul woon ak moom yàlla du amal yàlla du bind kenn du bind lenn ci weer wi la sama borom dogal mu feeñ ci aalamu shahada jullit bi war ci bég lool war ci yokku jaamu yàllaam waaye war ci jéema gën a xam kan la amal affaire te yonent mi nga xam ne moo ci juddu woon alayhi salaatu wassalaam sallallahu alayhi wa sallam waxuma la weer wi waaye bés bi mu juddu woon ci weer wi di altine daf ko daan woor buñ ko laajee mu ne ci laa juddu woon sama borom ci boppam ne bu fekkee ne am na lu nit war a bégee ngëneelu yàlla la ak yërmandeem wallahi qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu yërmande yàlla nag yàlla ci boppam moo ñu wax ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni nga ko junjee ne rahmatan lil alamina laaya la yàlla moo ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin kon alquran nga ko alquran mooy firi alquran dëgg la kay bu
bég nañu bégee yërmande yàlla ba pare ne yow yebaluma la lu dul ngay yërmande yàlla ñeel li yàlla bind yépp ba mu njëkk a nekkee yërmande mooy ba yàlla fas yéene yërëm ba bind ba mu fas yéene yërëm ba bind ka mu njëkk a bind mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam la al imam al Qastalaani wax ne abraza al xaqiqata al muhammadiyata min al anwaar as samadiya ni ko xadis ja junjee xadisu Jaabir inna allaha qad xalaqa qabla al ashyaai nuura nabiyika min nuurihi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Jaabir laajee lu yàlla njëkk a bind mu ne ko sa leeru yonantu yow Jaabir leer googu nag kenn mënu ko firi yonantu boobu kenn mënu ko xam ku dul boromam mi ko bind moo tax Limam Buusiri ba mu koy tagg dem ba xamatul fu mu jëm mu ne ko daal li ma xam te xam ko te loolu la ñëpp xam ci yow mooy mbindeefu yàlla nga mu def la it ngay xeeti nit waaye boo dee mbindeef it yemoo beneen mbindeef yaa gën ci li yàlla bind fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihim beneen woykat ni ko muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bayna al xajar muhammad mbindeef la waaye melul ni mbindeef yi mi ngi mel ni yaqut ci biiri doj lu tax mooy cosaan li nga xam ne moom la yàlla njëkk a bind jaarale ko fu mu jaarale wut kenn boroom xam-xamu siire yi nañu leen yàlla fayal yiw danañu tudd yenn ci jaar-jaar yi yàlla jaarale leer góogule nga xam ne tudd na ko ci alquran qad jaakum min allahi nuur qad jaakum min allahi kitaabun wa nuurun mubin kitaab mooy alquran wa nuurun mubin mooy yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba demee ca borom al yawaqit al ahmadiya wax na ne yàlla amal na fukki kiiraay ak ñaar yooyu jaarale na fa leeru yonentu sallallahu alayhi wa sallam ay at wala ay maas mu ne bu ca nekk nag yàlla jëfandikoo na fa yonentu fi jëfee fa kulliyatoom di fa sant yàlla ci xéewal yi mu ko xéewale mu tudd xijaabul kudura tudd xijaabul awama tudd xijaabul minna tudd xijaabul rahma tudd xijaabul saada tudd xijaabul karama tudd xijaabul manzila tudd xijaabul hidaaya tudd xijaabul nubuwa tudd xijaabul rifaa tudd xijaabul taa tudd xijaabul shafaa xam nga ci wàllu siira boroom xam-xam yi dañ ci def tasaahul guñ dul def ci wàllu xadis tasaahul mooy danañu indi yu nga xam ne yàlla koy xamal ab jaamam wala dañ koy tudd ci côté taarix waaye comme atte ajuwut ca nañuy sérieux ci càmbar xadis duñ ko ca sérieux moo tax ñuy tudd yenn ci jaar-jaar yoo xam ne duñu ko amal sënët waaye dañ koy wettali ko di ko bégee te
mu mën a demee noonu waaye lu raw loolu sax mën a demee noonu ci xaq yonantu sallallahu alayhi wa sallam mu ne kiiraay gi ko yàlla njëkk a jaarale mu ne mooy kiiraayu kattan xijaabul qudra nee na sax na fa fukki junni at ak ñaar naan subhaana rabbiyal aala jógee fa dugg ci kiiraayu màgg xijaabul azama sax fa fukki junni at ak benn di zikar subhaana aalimi sirri wal xafi nee na gannaaw ga mu sax ci xijaabul minnati fukki junni at di fa tudd subhaana rafiil aala nee na gannaaw ga mu sax ci xijaabu rahmati kiiraayu yërmande nee na juróom-ñeenti junni at zikaram foofa mooy subhaana raufi rahim nee na gannaaw ga mu sax ci xijaabu saada kiiraayu texe ne juróom-ñetti junni at di fa tudd subhaana man huwa daaimun la yasul maa ngi tudd ki nga xam ne moo sax te du dëj yàlla maa ngi tudd sellam nee na mu saxal ko gannaaw ga ci xijaabu al karama kiraayu teranga wala kiraayu teddëng juróom-ñaari junni at mu di fa tudd subhaanal ali al xalim nee na mu sax gannaaw ga ci kiraayu al mansila wàccuwaay bu kawe juróom benn junni at di fa tudd subhaana dil mulki al azim nee na gannaaw ga mu sax ci kiiraay gu ñuy tudde xijaabul hidaaya juróomi junni at di fa tudd subhaana rabbil arshil azim nee na gannaaw ga mu sax ci xijaabi nubuwa ñeenti junni at di fa tudd subhaanallahi al-azim subhaanallahi al-azim nee na ba mu ci jógee mu sax ci xijaabu rifaati ñetti junni at di fa tudd subhaanal maliki al-quddus gannaaw ga mu sax ci xijaabu taa ñaari junni at di fa tudd subhaanal qadiim al-azali nee na gannaaw ga mu sax ci xijaabu shafaa junni at di fa zikar subuuxun qudduusun rabbul malaayikati wa ruux te lu mel ni ku ñuy wax Abdurrahim al-Bara'i am na riwaaye bu mu tuddal Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu tudd lu mel noonu ne yàlla bind na leeru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu njëkk muy bind asamaan suuf arash kursiyu kiiraay yi aljanna safara adduna alaxira adama shiisa nuuxan ibrahima suleymaan ak muusa ak isa balaa moo bind yi yëpp mu ne yàlla bind na yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama lu ëpp 20 at ak ñeent ak juróom benn téeméeri junni 20 at ak ñeent ak juróom benn téeméeri junni maanaa durée ba yàgg na xëy na booba sax jamono amut ci waxin waaye ci nattale ñu ne nag ba mu noppee ci kiiraay yooyu xuus na fukki géeji leer borom Yawaaqitul Ahmadiyya tudd na ko tudd na fukki géeji leer ya mu ne mu fa tudd ak di fa sàbbal ak di fa topp boromam muy baxrul nawrati baxrul rahmati baxrul mahabbati baxrul qudrati baxrul karamati baxrul saxaa'i mooy tabe baxrul shafaati baxrul xikmati ak baxrul maarifati ak baxrul hidaaya mu ne gis nga baxrul nawra fa la ko yàlla joxe gis-gis boo xam ne ci la jiitoo way njëkk way mujj ci baxrul mahabba ca la ko tànnee mu kawe lanbiyaaw yëg mursalin yi
ci baxrul qudra ne ca la amee kattanu ngëneelu bëkkan koo xam ne mët na ba gën a kawe ci mët yi te ameewu ko lu dul ci kattanu borom bi ndeefi mu ne ci baxrul karaama nag fa la ko yàlla jagalee xeeti teraanga yoo xam ne ku dul ahkamul xaakimiina xamul ko kii yàlla mu ne ci baxru saxaa yi fa la takkaayu tabe goo xam ne lëf ci tabeem la amee mboolee mbindeef yi moom la ko imam Busiri doon wax naan fa inna min juudika dunya wa darrataha lëf ci sa tabe gi mooy adduna ak àlaxira maanaam adduna ak àlaxira lu tuuti la ci sa tabe gi yow yonent wa min ulumika ilma allawxi wal qalami xam-xamu lawxul mahfuz ak xalam bay bind ca lawxul mahfuz xam-xami lawxul mahfuz ak xalam ba cay bind lëf la rek ci sa xam-xam bi yow yonent sallallahu alayhi wa sallam lëf la ci sa xam-xam yi yow yonent sallallahu alayhi wa sallam mais ci baxrul hidayati nag la ko yàlla mujjalee muy gindi képp kuy gindeeti ak képp ku gindee kooti mu ne ci baxru shafaati nag ca la jëlee cët ba gën a mag ba mbooleem ñiy wéetal yàlla moo xam topp nañ ko wala mooy nañ ko ca la ñu amee shafaatum mu ne ci baxru xikmati nag ca la jëlee xeeti wisdom xeeti xam-xami njëriñ yoo xam ne mbooleem xukamaa yi mbooleem xaakimin yi mbooleem maxkumin yi kenn dabu ko ca mu ne ci géeju maarifa ci la bëbbee xeeti maarif ak i lasraar ak i lataif ak i lanwaar yoo xam ne kenn xamul dayo ba kudul yàlla mi ko bind moo tax ba mu noppee mu ne fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin leer googu nag moom la yàlla dénk sayiduna adam alayhi salaatu wassalaam ba muy feeñ si ci diggante sayiduna abdullah ak sayidatuna amina ci weer wii ci guddik fukk ak ñaar ci bésu altine ci li gën a wér ci bésu altine ci dëppoo waaye ci guddik fukk ak ñaar ci li gën a wér juróom fukki fan gannaaw xew-xewu al-Hiil wala gannaaw xew-xewu Abraha ba yàlla di tudd ci suuratul Hiil Xaaji Baba. jërëjëf fadilatu imam ni ñu indilee leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na solo dafa mel ni moom dafa njëkk xëy ñëpp moo tax kenn du moom ne ko suñu borom subhanahu wa taala mi ñuy wax ni mindeef la nit la waaye nag dama ko jox loo xam ne joxuma ko keneen moom muy wax yu waaye nag ku wax nit wax askan ndax mën nga ñu indil ay leeral as lëf ci askanu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillah xam nga yàlla ñim bind yëpp yi nekk nit malaaka kudul malaaka ñépp ñi yàlla amal képp ku yàlla amal kiñ ci gën a documenté ay mbiram mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wata borom alfiyatul iraq ne wa huwa ibnu abdillahi abdul muttalib abuhu wa huwa shaybatul hamdi nusib أبوه عمرو هاشم والجد عبد مناف بن قصي زيد ابن كلاب أي حكيم يا أخي وهو ابن مرة بن كعب بن لؤي وهو ابن غالب أي ابن ذهري وهو ابن مالك أي ابن النضر وأبوه كنانة ما أدركه والده خزيمة بن مدركة وهو ابن إلياس أي ابن مضراء ابن نزار ابن معد اللامرة وهو ابن عدنان وأهل النسب
qad ajma'u ilahuna fil kutubi nee na yonentu sallallahu alayhi wa sallam askanam ci wàllu baayam ak wàllu yaayam buñ leen toppee ba ci Adnaan boroom xam-xam yi xam askan yépp dëppoo nañ ci boroom xam-xam yi am xam-xam yi xam askan yépp dëppoo nañ ci maanaam ñeenti yi lañu dëppoo ci askanu yonantu sallallahu alayhi wa sallam mooy Abdoulaye ko jur Abdoulaye Cheybatu ko jur Cheybatu mooy Abdul Muttalib Cheybatu Hachim ko jur Hachim mooy Amr Hachim Abdu Manaf ko jur Abdu Manaf mooy Mughira Abdu Manaf Qusay ko jur Qusay mooy Zayd ñi di ko mooy Mujammi ndax moo dajale Quraysh Qusay Kilaab ko jur Kilaab Murrata ko jur Murrata Kaab ko jur Kaab Luway ko jur Luway Ghalib ko jur Ghalib Fihr ko jur ñi ne mooy Quraysh moom Fihr ñi ne déedéet maam Nadr mooy Quraysh waaye Fihr moo gën a wér Nadr moo gën a siiw Fihr Malik ko jur Malik Nadr jur ko Nadr Kinaanatu jur ko Kinaanatu Xuzayma jur ko Xuzayma Mudrika jur ko Mudrika Ilyas jur ko Ilyas Mudar jur ko Mudar Nizar jur ko Nizar Maad jur ko Maad Adnaan jur ko diggante Abdullahi ba ci Adnaan dëppoo nañ ci bu dee ci wàllu Aminata yi ci côté baayam Aminatu Wahba ko jur Wahba Abdu Manaf ko jur Abdu Manaf Zuhratu ko jur Zuhratu Kilaab Murrata Kaab Luway Ghalib Fihr Malik Nadr Kinaana Xuzayma Mudrika Ilyas Mudar Nizar Maad Adnaan fii la wax ne benn la ci yiñ dëppoo ci ñeenti yiñ dëppoo ci wàllu askanu yonantu sallallahu alayhi wa sallam dëppoo nañ te it ne Adnaan ci sëti Ismaila doomi Ibrahima la bokk dëppoo nañ ne it ci sëti Nuux alayhi salaam la bokk ndax yàlla nee na wa ja'alna zurriyatahu humul baqi dëppoo nañ ñoom boroom xam-xami askan yi ne doomi Nuux ji ñuy wax Saam moo ko jur moo tax tey bu ñuy wax antisémite di ko jagleel ñi ñuy tuddee seen bopp yahud ma ne loolu betrayal la ndax boroom xam-xami askan yépp ñi ciy jullit ak ñi ci dul jullit dëppoo nañ ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maamam ji di Adnaan maamaatam di Ibrahima ci sëti Saam ibnu Nuux la bokk ndax nag Nuux moomu dafa jaar ci Idris loolu wuute nañ ci waaye boroom xam-xami askan yi dañuy wax ne boo xoolee xadiisu yonantu ba mu rañaane ñi nga xam ne bàyyi lañ ci moom bi mu leen nuyoo dañ koo tatagal ne ñu ngi lay nuyu yow doom ju baax yi yonantu bu baax bi juróom-ñaar yamu taseel ci yoonu asamaan wala ci juróom-ñaare asamaan yi ñaara ko ci wax loolu muy Seyduna Ibrahim ak Seyduna Adam kon Seyduna Idrisa tase naag moom waaye mbokk mu baax mi la ko tuddee ak yonantu bu baax bi ni ko ko Muusa woowe ni ko ko Isa woowe loolu tax digganteem moom Adnaan maamaat yonantu bi diggante Adnaan ak Ismail wax ju bari juddu na ci ñii nee nañu ñeent fukki maam la ñii nee nañ nangam gis nga di nga dégg Cheikh El Hadji Malick ne wa man yujaawiz Adnaanan fa takdibuhu qad jaa min al alami googu ñi koy firi léeg-léeg dañ koy firee ne yonantu bi la ñu delloo ko ci xadiisu Ibnu Abbas jooju ñuy tudd ne yonantu sallallahu alayhi wa sallam su daan intisaab boppam du jéggi Maad ibnu Adnaan fa lay yem ne kadaba nasabuuna
wax ko ñaari yoon ba ñetti yoon xadis jooju mi ngi ci musnad al firdaws waaye Suhayli yu nga xam ne kenn mënut ko ci wàllu siira dafay wax ne li wér mooy xadis ji waxi Abdullahi ibnu Mas'ud la kon du xadis du waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullahi ibnu Mas'ud moom moo wax wax jooju moo tax ñu ne kon xëy na al alam bi ko Cheikh Hadji Malick di tudd ci xasidam tuddul yonent bi ndax alam mooy kuñ xam ki mandarga mi kooku nag yonent bi mooy mandarga mi gën a mag waaye koo tudd ci saxaaba mi mu mel noonu rawatina ku mel ni Seydina Abdullah ibnu Mas'ud ak xam-xamam bu bëri bu rëy ba ki nga xam ne nag mooy al iraqi rahmatullahi alayhi ci alfiyam ba nee na adnaanu fi l qawli l asaxibn dafa ne balaa moo wax loolu sax dafa wax beneen bayti ne wa baadahu xulfun kathirun jëmmu asaxuhu xawaahu haada nawmu mu ne gannaaw adnaan jëm kaw nag wuutee bu bëri am na ci mu ne li ci gën a wér sama noose gile laq na ko ñu ne ko loolu lan la mu ne adnaanu fi l qawli l asaxibn udad wa baaduhum yazidu uddan fi l adad mu ne adnaan ci wax ji gën a wér bàyyam uddat la tudd mu ne am na nag ñuy yokk ku ñuy wax udd diggante adnaan ak uddat maanaam adnaan doomi uddat mu ne wa baaduhum yazidu uddan fi l adad baynahuma wa udadun waliduhu muqawamun naxuuru baadu jadduhu mu ne uddat bàyyam muqawam la tudd gannaaw ga naaxuur ñëw naaxuur doomi kan mu ne wa huwa bnu tayrahin ay ibni yacruba wa anna yacruban huwa bnu yahjuba wa huwa bnu naabitin wa ismailu abun lahu moom yëkkati ci naabit mu ne naabit nag ismail la ko jur wa jadduhul xalilu maami naabit mooy sayidna ibrahim waaye am na ñu wax loolu ndax ñu wax leneen ndax am na ñu tudd sa qayla mu ne ibrahima moom nag ibrahimu bnu taarahin ay azaru wa huwa bnu naxuurin wa hada axaru wa huwa bnu shaaruxa bni argu vaalax abun lahu bnu aybara bni saalax wa huwa bnu arfaxjas abuhu saam kuy bàyyi mu ne abuhu noox li yoon ci àllu noox saaimun qawaamu kuy bàyyi noox mu ne wa huwa bnu laamika bni mutawash bni mattush salaxa wa huwa bnu laamika mu ne noox doomi laamik la ibni matushalaxa ku jur kooku matushalaxa mu ne ibn xanuuxa mii nag la yenn boroom xam-xam yi di wax ne mooy idris moo defe naa moom ngeen di wax eknoox wala inox mu ngoog ñu ne moom mooy idris moom la arab yi di wax xanuux waaye wa huwa fii ma wurrixa idrisu fii ma zaamu mu ne lañ lay waaye wérut nag ñu ne idris mooy xanuux mu ne ca lañ lay ndax boroom xam-xami taarix yi saxaluñ loolu kooku nag kuy bàyyee mu ne yardun abo ki ñuy wax yardoo ko jur wa huwa ibnu mahlil mooy maanaam doomi mahlil la ibni qaynan doomi qaynan yaqubu yaa nashu baax na yaa nishu baax na yaa nishu ku jur yaa nishu mu ne shiihu ku ko jur aadama yaa nishu shiihun abuhu ibnu aadama salla alayhi rabbuna wa sallama donc al iraqi tudd na ne lii mooy ci li gën a wér waaye li wér mooy diggante bii xamuñu ñaata maam ñoo fi dox ñiñ xam daal Seydi Pape mooy li ko dalee ci Adnaan jëm suuf xamuñ loolu rek yem ci waaye xam nañu Adnaan ñaata doom la amoon Adnaan moo jur Maad ni koy Ibn Hisham waxee Ibn Hisham mu ne Maad ñeenti doom la amoon moo jur Nizar Qudaatu Qunus ak Iyad Qudaa moo doon taawam Nizar mii nga xam ne tudd nañ ko moom am ñetti doom Mudar Rabia ak Anmar Mudar am ñaari doom Ilyas ibnu Mudar ak Aylaan Ilyas mii nag moom lañ wax ne
moom lañ déggoon ca Kaaba ga muy wër ñu dégg luy wax labbayka allahumma labbayka ci ndiggam suñu maam ju baax ja Seydi El Hadji Malick tudd na ko wa fi sulbin lil yaasin yulabbi wa yasma'u al mawasimu bila dini sabaikuhu al jawahira muzriyatun limla wa huwa aynun lil uyuni Ilyas doomi Mudar ak Aylaan ibnu Mudar ñooy doomi maamu yonent boobu ñuy wax Mudar Ilyas am ñetti doom Mudrika Taabixa ak Qamaa Mudrika am ñaari doom Xuzaymatu ibnu Mudrika ak Huzayl ibnu Mudrika Xuzayma am ñeenti doom Kinaanatu Asad ak Asadatu ak Huun Kinaanatu am ñeenti doom Nadr Malik Abdu Manata ak Milkaan Nadr am ñaari doom Malik ak Yaxlut Malik am benn doom muy Fihr mi nga xam ne wax nañ ne mooy Quraysh niñ ko tuddee léegi moom la naka la ko Iraq yi waxee ca alfiyatu bu rafet boobu waaw allahuma salli ala rasulillah amma qurayshun fal asaxu Fihru jimaauha wal aktharuna nadru loolu la ko wax mu ne Quraysh li gën a wér moom mooy Fihr mu ne nag am na ñu gën a bëri nag dañ ne mooy Nadr dégg nga kon Fihr moom am na ñeenti doom Ghalib Muharib Harith ak Asad Ghalib yàlla jox ko ñaari doom Luway ibnu Ghalib ak Taym ibnu Ghalib Luway am ñeenti doom Kaab ibnu Luway Amir ibnu Luway Samat ibnu Luway ak Awf ibnu Luway Kaab am ñetti doom Murratu ibnu Kaabin Adi ibnu Kaabin Husays ibnu Kaabin Husays ibnu Kaabin Murra mi nga xam ne moo ca imaam yi yonent bi am ñetti doom Kilaab Taym ak Yaqada Kilaab mi nga xam ne moo ca imaam yi yonent bi am ñaari doom yu góor muy Qusay ibnu Kilaab mooy Zayd ak Zuhratu ibnu Kilaab gis nga Zuhratu mii mooy maami yonent bi ci wàllu yaayam Qusay mii di maami yonent bi ci wàllu baay ndax wax nañ la Aminatu ku ko jur Wahb moo ko jur Abdu Manaaf jur ko Zuhratu mii jur ko Kilaab jur ko Qusay mii nag nga xam ne mooy maami yonent bi ci wàllu baayam moom dana am ñeenti doom yu góor ak ñaari doom yu jigéen ñeenti yu góor yi Abdu Manaaf ibnu Qusay Abdu Daar Abdul Uzza ak Abdu Qusay ibnu Qusay ñaar yu jigéen yi Taxmar bint Qusay ak Barratu Abdu Manaaf ma cay nekk maami yonent bi ñeenti doom lay am Abdu Manaafin Umarul Batxaa'i arbaatun banuhu haulaay muy Hashim ibn Abdu Manaaf Abdu Shams ibn Abdu Manaaf ak Muttalib ibn Abdu Manaaf ak Nawfal ibn Abdu Manaaf ñii ne déedéet am na juróom ñaari doom yeneen tudd nañ leen sax nag Abu Amr Tumaadir Xaalibatu Xayatu ak Raytatu Umul Axtam ak Umu Sufyaan Hashim ma cay maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ñeenti doom yu góor la ko yàlla yi dénk ak juróom yu jigéen ñeenti yu góor yi mooy Abdul Muttalib ibn Hashim Asad ibn Hashim Aba Sayfi ibn Hashim ak Nutlatu ibn Hashim ak Shafaa Xaalidatu ak Duayfatu ak Roqiyatu ak Xayatu ñii ñooy doom yu jigéen yi ka cay maami yonent bi nag mooy Abdul Muttalib mii nga xam ne moom mooy Shaybatul Hamdi nga xam ne yàlla feeñal na ay kéemaanam ci moom te xëy na waxtaan dana ca àgg waaye ñu tudd rek ne moom yàlla dénkoon na ko ci waxi ñooñ siira fukki doom yu góor ak ñett am na yeneen yuñ wax kon bu ñu gannaaw Abdullahi mi nga xam ne moo jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañ xamal yonent bi kon fukki baytax ak ñaar baytax mooy oncle paternel ki mag ci doomi Abdul Muttalib mooy Xaaris ki ci topp Zubayr am na Zubayr mi nag bokkul ak Zubayr ibn al-Awaam ndax kooku sëtu Abdul Muttalib la dégg nga kon Abdul Muttalib am na doom ji ñuy wax Xaaris am na doom ji ñuy wax Zubayr muy ñaar am na doom ji ñuy wax Hamzatu moom lañ den dàkkantale Aba Amara ak Aba Yaala
da nga gis moom am soloom ci biir dundu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñeent Abu Lahab turam dëgg-dëgg mooy Abdul Uzza ngeen xam ni meloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba alquran ñëw di wax ak moom. juróomeel bi Abu Talib moom lañu mooy Abdu Manaf taaw may Talib moo tax ñu koy wax Abu Talib dégg nga juróom-benneel bi Qutham nee nañ dafa teel a dee. juróom-ñaareel bi Muqawwam ñu ko daan dàkkantale Ababakar ndax doomam la woon maanaam dafa amoon doom bi tudd Bakar moo tax ñu naan ko Ababakar bokkul ak Abubakar mi ngeen xam Abubakar mi moom dàkkantalu Sayyidna Abubakar la. juróom-ñetteel bi mooy Abbas moom la ñuy wax Abal Fatil wax nañ ne moo magee yonent bi ñaari at ñi ne ñetti at ku bëggoon yonent bi la yonent bi bëgg ko lool sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. juróom-ñeenteel bi mooy Diraar fukkeel bi Abdul Kaabati fukkeel bi ak ñaar Xijil fukkeel bi ak benn laa bëgg a wax Xijil fukkeel bi ak ñaar Gaydaq. fukk ak ñaar yi ñooy baytaxi yonent bi ak Abdoulaye muy fukk ak ñett lii ñooy doomi Abdul Muttalib yu góor yi ci li gën a siiw am na ñu ne fukk lañ ñu xasab Xijil xasab Gaydaq. Ibnu Qutaybata nee na Xijil ci boppam sax mooy Gaydaq benn la moo tax mu ne al-Gaydaq ibnu Abdul Muttalib wasmuhu Xijil. am na ñu rotal sax Qutham nag ànd ak Xijil ak Gaydaq bu ko defee ñu nekk juróom-ñeent ñi ne déedéet fukk ak benn lañu ci maanaam baytaxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. am na ñu ne sax fukk lañ ak ñett baytaxi yonent bi ñu toog yokku ca ku ñuy wax Awaam ne mook Hamsatu ñoo bokk ndey ak baay. boo gisee nag ñuy wax ne Abdul Muttalib ba mu liséré fukk ya ba Abdoulaye ñëwee moo ca mujj booba li nga ciy déggee mooy Abdoulaye bu fekkee mooy fukkeel ba ñu ne mooy caat ni nga koy déggee mooy ca jamono jooja ndax Abdoulaye xam nga ne moom ak Abbas moom ak Hamsatu ndax Hamsatu moo yonent bi namp nañu. Abbas wax ne ni ñaari at wala ñetti at la magee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. gis nga ñii nii ñëpp nag seeni doom maanaam sëti Abdul Muttalib yi jógee ci doomam yu góor yi ñëpp a nangul yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. wax nañ ne ñaar fukk lañ ak juróom ñoom ñëpp a nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu des ñaar ki ñuy wax Talib muy taawu Abu Talib ak Utaybatu doomi Abu Lahab la ni ngeen ko xamee ci kese bi. ñu mottalee ci ay bàjjanam delloo micro bi ndax mi ngi bëgg yàgg waaye comme dañu bëgg a waxtaanee askanam tey dañuy yem ci wàllu baayam ak bàjjanam ak maamam yi nga xam ne ñooy maami wàllu baayam gi li jëm ci wàllu yaay gi ñu jagleel ko xëy na beneen waxtaan. ñi nga xam ne ñooy bàjjanam wax nañ ne juróom benn lañu. Arwa Umaymatu Bayda ak Bayda mooy Ummu Hakim. Bayda mi mooy ndeyu maanaam moo jur yaayu Seydina Ousmane nga gis ne Seydina Ousmane kon ni mu bokkee yonent bi ca wàllu baay ca Mughira muy Abdu Manaf noonu la bokkee yonent bi ci wàllu ndeyam ndax yaayu Ousmane yi doomi Abdul Muttalib ko jur. kon juróom benni bàjjan la yonent bi amoon. Arwa Umaymatu Bayda mooy Ummu Hakim. am na ñu ne sax Bayda mi mook Abdoulaye ay seex lañ Abdoulaye mi jur yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñeenteel ba mooy Atikatu. juróomeel ba di Safiyatu mooy yaayu Zubayr ibn al-Awwam wax nañ ne mook Hamsatu ñoo bokk ndey ak baay. juróom-benneel ba di Barratu. ku mel ni Cheikh Hadj Malick dana wax ne wa kulluhunna shaqiqatun li walidihi illa Safiyatu wusta taalika nuumi. nee na nag bàjjan yonent bi ñoom ñëpp ñoo ko Abdoulaye bokk ndey ak baay ba mu des Safiya. waaw Maodo woy na ko woy bu rafet. Arwa Umaymatu Baydaun wa Atikatun Safiyatun Barratun ammatu badri timi mu ne wa kulluhunna shaqiqatun li walidihi illa Safiyatu wusta taalika nuumi sallallahu alayhi wa sallam. kon nag ñii ñooy askanu yonent ci gàttal ci wàllu baayam Haji Pape. fadilatu imam ni ko indee macha allah ma ne ko leer na te macha allah détaillé na ndax dañu wax ni
dañu bëgg xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bala ngay wax ci moom nga xam fan la leer bi jaar nga indil ñu ko xam lan mooy askanam ba fu muy ñëw nii ba fu muy feeñee macha allah ñu jox leen rek dig daje incha allah ba beneen yoon ci seen émission xamal sa yonent di ne ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi al karam alhamdulillah